dëkk yi di Tawa Fall daaru baaxum daaru kan jàpp daaru fanaay golbeeg sancub siin ñoom ñëpp daje woon fii ci Tawa Fall doon yëkkati seen kàddu di fësal seen naqar nee nañ de yoon bi nga xamante ne moom moo jógee Ngaye Mékhé jàpp Baba Garage ba keroog muy àgg Touba Toul yàgg nañ leen dig defaraat tali bi waaye tali bi ba léegi de fa mu nekkoon jógewu fa ndaxte poussière bu xonk curu lay génne. ñu nekk fekk ak waa askan wi nekk fekk kilifa diine yi nga xam ne yabal nañ fi seen i ndaw ñuy ñaan président mi nga xam ne moo fi nekk tey yàlla suñu borom jàppale ko waaye nag mu dimbali nu geesu askanu Baba Garage ak li ko wër ndax dëgg-dëgg sonn nañ trop ci yoon wii ñu taxaw tey. bi jóge Ngaye Mékhé dem Baba Garage jóge Baba Garage dem Bambey jóge Baba Garage dem Dingraay jóge ba Kër Ngànn jóge Baba Garage encore dem Kër Samba Kane ba Touba Toul vraiment carrefour boobu daal ñu ngi ñaan président mu dimbali nu ci defaral nu ko. nee nañ li nga xamante ne moom moo leen gën a metti bi ñuy waajal élection yi de dañ fay indi woon ay engin wax ni dañuy door liggéey bi waaye nee nañ dañoo jekki-jekki rek gis ñu yóbbu engin yooyu te dara nekkatul ca bërëb bi. promesse bu nekk nag jot nañ ko fi budget bi génn na suba lañ koy commencé weer bi lañ koy commencé lu ne dégg nañ ko fi lu ne ba ci élection yi passé indil nañ nu fi ay ab liggéey boo xamante ni ñu ngi ko tàmbalee woon Touba Toul jëm Kër Samba ñu ni dañuy defar télé bi ba ñun ñëpp ñu teg suñu bët mais bi élection yi passé danoo xëy gisatuñ fa dara loolu nag li gën a metti askan wi ci la bokk. askan wi féete ci gox bi rawatina waa Tawa Fall ak waa Pass Fall samp ak kuréel bu ñu duppee Carrefour citoyen ñoom leen daañu wéyal xeex bi te ñu ngi sàkkul nag ci kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo yor wàllu tali bi de ñu yëkkatiwaat liggéey ndaxte nee nañ de sonn nañu lool.